103, 102. Hein? Mune faslun bunt, faslun leral, faslun takadle. Tay ñu ngi duggu ñu ngi ci téré bi di al muqaddimatul izziya ci page 102 mu tollok fi mi waxe ci li yaq julli mune tabtulu dana yaqo aslatu julli bi tarki shartin ci bayb shart min sharaitiha ci ay shartam ma al qudrati andak katan alayhi ci mom mune julli mu ngi yaq dina yaqo ci nga bay ben ci shartu julli ba paré fek charte bobu nga manone ko ta defuloko kon xeyna dinañ ag jangono ci yenen téré ci lan moy charte yi tax julli wër ak yan moy charte yi tax julli war charte bo ci man nak té defuloko mune bu boba julli julli dana ca yaqo mune wa bi tarki takbiratul ihram ak ci bayi kabaru armal ku bayi kabaru armal na la worne kon sa julli ga yakuna mune awi niyeti wala nga bayi yene di julli ba ci yag fek yow yere wo ngeen julli ngay julli sax far mune lolu yit julli dana ci yakko aw ghayrihima wala dul ci ñom ñaar min arkanha ci ponki julli faratay julli yoy bo ci bayi kon mune ci ponki julli rek mune julli ga yakuna mune wa bi tarki sunnatin wahidatin ak ci baye ben sunna amdan ci tayef baye ben sunna ci sunay julli ci tayef mune ala ahadil qawlaini ci ben ci ñaari waxi kon li ngay ci dege moy amna ñu ne baye ben sunna rek du yaq julli motax mune ben ci ñaari waxi moy kon amna ñu ne ben sunna bo baye ci julli ta tay ko julli ga yaquna mune wa bil kalami ak ci wax li ghayri islahihal ci lu bokku ci ludul lu yewenal julli gi ak kep ku wax ci bir julli lu bokul ak la yewenal julli ga yakuna kon liñ ci déggé moy mayé nañ lu yewenal julli wayna bu upp juromi kaddu ci téré yu bari niñ ko waxé mune wa bil fi'lil kaseer ak ci jëf ju bari min ghayri jinsi salati ci lu bokul ci melokanu julli wa moy di def ay jëf yu bari yu bokul ak di lu bokul ak jeufi julli ga nga dugal ay jeuf yo xamne bokul ak jeufi julli motax yakarna dama xamul ñaari at la ci ginaaw wala ñetter amna ku lajoon dama xamul ci babu salam school bi lañ ko lajoon moy lan moy atté jigen juy nampal ba ci yag jigen buy julli mu am dom ji ko tak lool dom ji nek ko xamne dafa bëgg nam mu jek rek dom ji katamu ko ne dana namp ci wéne ñu ne ndax nit man nay julli di nampal waye liñ ci waxone moy li gëna woor moy mënul nek ndax neewna mu mëna genné ay ciërem té yaramam du feñ té bu boba julli gi yaqoon té liñuy mayé ci julli nga duwal ko ci moy day fekk mu bokku ci lu nu rok julli ga waye jëf ju bokul ci lu nu ro ci julli moy comme li mu wax ni wabil fi'li kaseer mune nak wabil fi'lil kaseer min ghayri jinsi salat jëf ju bari jo xamné bokul ci melokanu julli wa mune kal mashi niki dox al kasiri bu beuri yow di julli deg ben way bu soné fele ngay arrière tourner pour dem ubil ko buntu bi joge ci sal ba tourner fele lolu mo xamna julli njoben la lay julli tourner ñaari côté pour dem ubi dox ba waxuñ ko de motax nak mune bil khilafil khalili ci lu wuté ak lu neew nak jidan lol budé nak lu neew la mom lay firi wani sax kal machine ki dox li suturatine dem ci sa sentir moy da nga tegon sa kanam dara lo xamne boy julli pour kenn du meuna jaar sa kanam ngay julli yegne sori nga sentir bi nga avancer touti pour gën ko jégué pour nit mari ñu dox seen digënté lool meuna nek aw furjatin wala ab digënté bu nek ci digënté ñaari sappé ay nit ñu ki nga avancer touti pour fat ben sappé wala dara lool dara nek ci mune wal ghamsati ak ngeup sa bop di julli di ngeup ni sa bop di tie lolit baxul mune wa hakul jasadi ak di julli di wakatu bu bari mune wal aklu ak lek wa shurbu ak nan mune yoy ñaar mom mubtilu nday yaq julli mutlaqan ci luñu boyal mom amul charte mom boy julli mom di lek wala nan julli ga yaquna
wa bi ziyadati fi'lin min jinsi salati amdan aw jahlan wala nga doli lo xamne sax ci melokanu julli wala dang ko doli mo xam dang ko tay wala jamaj moy nga doli lu toll ni julli ga nga don julli bu don ni suba nga julli wat yenen ñaar muy ñent rakka nga julli lu toll ni julli ga yakuna bude takusan ak tusbar ak ge ñom tamit sa yu julli wat yenen ñent rakka yu mel nonu moy julli ga yakuna mune motax mune wa huwa mom lan moy doli lu toll ni melokanu julli mune wa huwa mom rakka atani moy ñaari rakka fi subi ci suba mo bo ci dole ñaari rakka julli ga yakul wa arba'u rak'atin ak ñent rakka fi zuhri ci tusbar wal asri ak takusan wal isha ak ge julli ga yakuna mune legi nak lan motax nak waxul maghrib borom xam xam ni dañ ko yobbu ci ge ni dañ ko yobbu ci borom ñent rakka nenañ mom yek ci ñett rek du ko yak bo ci yoké ñent la yak am ñu né dédét am ñu ko bolé ci ñaari rakkay né bo ci dolé ñaari mom yakona bo défé bu ngeen xolé bi ci sharha bi mu ngi ci kaw motax mu né watarakal maghrib bayina timis li khilafin ndax dafa am wuté fiya ci mom limay wax mu ngi ci ñaaré lu lañ ci kaw sharha bi mu né fa qila wax nañ ka sunaiya dafa melni dañ koy bolé ci ñaar rakkay mu ne tabtul bi ziyadati rakkatay day yakko ci doli ñaar rakka wa qila ka ruba'i dañ koy bolé ci ñent rakkay mu ne la tabtul illa bi ziyadati ruba'i arba'a rakkatin ñu ne du yakku lu dañ koy doli ñent rakka kon lern mu ne dañuy tagay xeyna di firi di duggu trop ci sharha bi mu ne waman salaku julli salatan ak julli tamatan gu mat ata mudike ala nizamiha canam nosé moy nam organisé wo wa huwa ta mom la ya'rifu khamewul al fard farata min sunnati ci sunna wala sunnata wala det sunna du tiagan sunna min al musabi ci luñu sop mune fa qila wa khef nagne inna salatahu naka julem batilatun dafa nen la moy lu yakula lu doy war te nagne ci baye xel khilaf la mune ab imam bu taxone fi julli ba pare mune nit bu taxawé nit la waxagul fi waxagul ci imam xeyna lol dinañ ci dug ci chartu imam mune té munul xamé lan moy faratay buñ ko laaji faratay julli xaméwuko xaméwul sunna xaméwul luñ sop amna ci borom xam xam ñu né mom jullem baaxul ak ko kon est ce war na jité ku ñi waranté rek na ndax jullem baax nak baaxul ko warul jité moy jité ba lañ koy def da ngay xamé lan moy sunna julli xamé luñu sop xamé farata waye nak mu né faqila waxef nañ né inna salatahu naka jullem batilatun lu aji neen la lu yakulo waye nak mu ne wa sahihu li wer nak anaha nak mom sahihatun julli gu wer la amna ñu ne nak li weul mu ne nak li gëna wer nak moy julli gu wer la waye nak daf ko def conditionnel de in ndem akhasa jelena wasfa melokanu julli gamuy julli an alimin ci borom xam xam bu fekke borom xam xam ko jang li ñuy julle mu julle ko non mu ne amul problème waye bu dul lool rek julli ga weru kon fofu la yam amin wa yakum.